donc asalaamaaleykum en tout cas benn affaire c'est sûr et certain te loolu il faut que ñun ñëpp ñu bàyyi ci suñu xel mooy Diomaye mooy Sonko te Sonko mooy Diomaye waaw foofu laay tàmbalee vidéo bi tey ndax bon yéen a ngi sax moo laa moo gën suñu grand bii laa doon seetaan waaye def na lu rëy ak yàlla wala lu nit mais bon fi mu bëgg ñëw mooy que ni dama doon déglu ma laa far nag après waaw ma kii daal ma dem sama téléphone di dégluwaat seen message yi ngeen may yónnee ci WhatsApp bi mooy sama numéro bi ma leen joxoon noonu rek donc mooy noonu daal mais mënu ma leen wax sur ñaata message yi ma jot ñaata nit ñoo ma ñëw ci même sujet bi mooy lan mooy séparation bi ñu bëgg indi ci diggante Diomaye ak Sonko moo tax ma tàmbali ci ni Diomaye mooy Sonko te Sonko mooy Diomaye loolu ñun nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax nuñ ci bàyyi xel nag mooy xam exactement li nekk ci ginnaaw daal waaw naka la Diomaye nekkee Sonko naka la Sonko nekkee Diomaye loolu tam lu jar a xam la il faut ñun vraiment ñu xam loolu noonu daal fii manipulateurs yi fi ñu toll benn objectif lañ am benn mission lañ am muy lan mooy séparer ñaar ñooñu waaw fexe bu nekkee mën nañ leen diviser ñoom ñaar seen bopp nga xam ni soit Diomaye dem ba yëg boppam jàpp que ni xam nga moo gën Sonko moom la askan bi tànn soit Sonko jékki-jékki siisu ne non Diomaye mii fu mu toog nii man maa ko fa teg donc il faut que mu xam nga booy bi bu ma yeb quoi xam nga après division boobu noonu am après ñu xuloo xeex patati patata loolu la manipulateurs yi nekk di préparer actuellement fi mu nekk nii waaw moo tax ma ne képp koo leen gis képp koo leen dégg muy wax di wax ay waxum ay fexe nu mu séparer Diomaye ak Sonko fexe ba séparer loolu ci xelu nit ñi noo xam leen que ni kooku noonu mooy Iblis sur terre ak ku mënti doon waaw manipulateurs yi bëri nañ journaliste manipulateurs yi bëri nañ xam nga ñeneen ak ñeneen te xàmmee nañ leen sax la plupart ñoom ñëpp xàmmee nañ leen donc lu ci des ñun ñoo ko war a assurer suñu bopp waaw ñun ñi nga xam ne ñun nañuy jéem a nax ñun ñi nga xam ne ñun nañuy jéem a gëmloo ko ni Sonko du Diomaye Diomaye du Sonko ni ko Assane Diouf doon waxee naan Sonko du Diomaye Diomaye du Sonko Sonko mooy Sonko donc vraiment il faut vraiment nga que tu aies vraiment l'esprit xam nga xelu mbóot non safar no mbóot yi baal pardon am sorry les cafards mais je veux dire il faut nga am xel boo xam ne maanaam matu sax xelu sànqaleñ na ma sànqaleñ yi jéggal waaw pour mën a bañ a comprendre loolu noonu à mon avis quoi waaw c'est assez simple Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye xam nga donc tey xam nga par exemple su ma nee nii xool benn RFI vidéo bii ngeen di film ni mooy bii ne xool basé ko ci titre bi Sénégal que va devenir Ousmane Sonko on sait que ni ku mel ni RFI par exemple c'est un manipulateur hors pair ñoom ñoo ci dàq ci manipulation RFI TV5 ay ñoom kii ak ay France 24 ak ay affaire yooyu média système bi globalement ñoom ce sont les plus grands manipulateurs ñun suñu gars yi nii nekk fii Sénégal yi dañuy tester rek ñi gars yi amaguñu sax maanaam amaguñu expérience en manipulation mënaguñ ko dañuy nekk fii nii dañuy dem copier ji ñële ñëw bëgg ñoo imposer ñeel loolu rek la moo tax man wax Sénégal ba léegi sax wax dëgg yàlla tiitaluñ boo gisee ay ñoom Yërëm Seck ak ay ñoom genre affaire yooyu noonu ma jàmbal ñooñu nga pour ñoom bu ñu waxee rek nit ñi dañ leen di gëm te fekk na ñun sénégalais yi dañ leen dépassé ñun dañoo dépassé niveau boobu noonu moo tax dama koy faral di wax nee naa man pour ñoom ñu manipuler ma du yomb parce que ñun jaar nañ ci manipulation France 24 jaar nañ ci manipulation RFI donc xam nga muy noonu daal waaw léegi daal l'essentiel mooy que ni ñun ñu xam te ñu koy fàttalante suñu biir saa su nekk ñu bañ koo fàtte. waaw man de su ko jaree chaque jour bu neexee yàlla dinaa leen defal poste bii aniwu poste bii soo leen bëggee chaque jour naa leen ko defal waaw je m'engage fii ak 2-3 ans yi di ñëw yëpp soo leen bëggee chaque jour ma defal leen poste bii na ngeen def mbaa fàtte woo leen ni Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko parce que fi mu nekk nii fa la lépp basé wu foofu noonu la lépp kii daal fa la lépp tënku waaw ci Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye Sonko warul sori Diomaye warul am waaw Diomaye warul sori Sonko warul am bu nekkee bëgg seen askan dëggantaan moo leen tax a jóg ces deux hommes là xaw ma naka la fan laa mën a jaar ba sa vidéo bi ñu agsi ci ñoom te dinañ agsi ci ñoom nag waaw au moins ci kenn ci ñoom ndax bu eggee ci kenn ki rek egg na ci keneen ki waaye lii may wax nii kàddu gii nii dinañ ko dégg ci kàttanu yàlla waaw mooy ñoom bu nekkee dëggantaan askan bi moo leen ñor bu nekkee dëggantaan liggéeyal askan bi moo leen ñor
te jël naa sa askan bi nag teg de côté boole leen direct ak seen borom mi leen sàkk te ñoom ñu xam ko gëm ko wóolu ko bu nekkee moom képp moo leen ñor ñoom ñaar ñii dinañ mel ni ay siamois on n'a pas besoin naan ay poste bii la Sonko di am ak ay premier ministre war a doon ak ay vice président non ce ne sont que des postes relation humaine bi moo ëpp solo poste yooyu noonu Diomaye na jël Sonko def ko jaaykatu këriñ ci bopp koñ ba je le dis haut et fort naka def jaaykatu këriñ ci bopp koñ ba warul changer dara ci relation bi nga xam ni moom moo leen war a lié lii nag dañuy wax naan Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar c'est ça qu'on va vous donner comme preuve quoi c'est ça que le ciel va nous donner comme preuve nañ lii mooy benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar aucun poste warul tax tey doomu aadama bi séparé wu ak doomu aadama bii moo xam poste présidentiel la moo xam poste vice président la moo xam poste ministériel la du poste yi tey moo am importance mais doomu aadama yi nit yi ñoo am importance on a besoin de gens intègres ay nit yu nite yoo xam ne bés ngi ñëw dañuy dee ñoo xam ne àddina jaralu leen seen catu karaw ñooñu nañu soxla tey pour ñu diriger suñu réew te am nañ ko suñu borom may nañu ko en la personne de Diomaye Sonko waaw en la personne nag laa wax waxuma en les personnes de en la personne de Diomaye et Sonko ñaari jëmm la naam waaye nag benn doomu aadama la war a nekk tubaab yi ñu ci bëri wala boog yenn africains yi nga xam ne ñoom xamuñu yan valeur la sénégalais am dëggantaan ils s'attendent tous à ce que xam nga Diomaye trahir quoi waaw parce que c'est le pouvoir qui est aussi fort que ça waaw pouvoir moo mel noonu da ngay dem ba benn instant bon da ngay yëg sa bopp waaw mais ndax xam nañ valeur yi nekk ci ñun ndax xam nañ luy jom ndax ñoom xam nañ luy fulla ndax xam nañ lan mooy ngor ça ce sont des questions qu'on doit se poser quoi waaw ndax xam nañ ragal yàlla bi nekk ci sénégalais ndax xam nañ li nekk ci xolu Diomaye ndax xam nañ li nekk ci xolu Sonko ñun le Sénégal nous sommes un peuple particulier dañoo nekk benn peuple bu particulier boo xam ne li ñu yàlla may néew na ñu ko may ci àddina loolu def naa peut-être sax ay ñoom Asie nga koy gis waaw mais yàlla may nañu yenn valeurs yooyu noonu quoi te valeurs yooyu noonu képp ñoo mën a diriger réew mi valeurs yooyu bu ñu diriger wul réew mi nii yeneen valeurs ñoo koy diriger te yenn valeurs yooyu noonu gis nañ ko ci at yi ñu génn mooy saagante yi waxante lu bon yi def lu bon xam nga di ko def ouvertement nëbboo ci dara waaw te loolu nag instant bi nii nag on dit basta quoi dafa doy waaw donc instant bi nañ bàyyi suñu xel ci lii xaaral sama approche ngeen xool waaw bu mu yem ci bind yi rek gis ngeen lii Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye ñaari jëmm la naam waaye benn doomu aadama la ñaari jëmm la waaye benn doomu aadama la loolu dañ ko war a ancrer ci sunu loolu dañ ko sax waroon def slogan un peuple un but une foi Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko loolu dañ ko war a ancrer sunu biir xel yi ba dootu fi dañ carrément buñ ko fàtte Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko du waxantu Sonko ji boppam moo ko wax du samay kàddu nee na du waxantu Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko waaw donc bu ñu bàyyi kenn di ñu manipuler ñoo ngi ñëw nag ils vont se préparer gis ngeen ñaari at yi di ñëw ba ñetti at yi di ñëw manipulateurs yi dinañ mel ni comme tulleeg male saa ñu demee ba xam que ni ñoom li ñuy def réussirul essayer nañ manipuler mais les Sénégalais sont bien trop éveillés quoi saa ñu ko essayer ba kiiwuñu dañuy demaat ngembuwaat ñëwaat pare guñ de tey la combat bi gën a tey la tàmbali suñu tool bi nag fexe nañ ba récupérer suñu tool ba dénk ko suñuy baykat léegi nag li des mooy ñag tool bi te ñag tool bi lenn la mooy ñëpp gindeeku ñëpp yeew ci benn mbir avant tout Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko képp waaw nañ ko yemale foofu loolu naka nit ñi di xalaat bu ñu yeewoo balaa ñoo añ nañ ko xalaat balaa ñoo reer nañ ko xalaat balaa ñoo tëdd nañ ko xalaat Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko foofu laay résumer mbir mi waaw te bu jaree chaque jour ma génn def vidéo bu mel nii rappeler leen que ni Sonko mooy Diomaye te Diomaye mooy Sonko dinaa ko def je m'engage personnellement man Diadine chaque jour s'il le faut ma dugg rappeler leen même bu nekkee vidéo 30 secondes ne leen Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko di ngeen ko déggati ko te vidéo yi nag na ngeen ko partage bu baax ndax il faut que ñëpp xam que ni Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko ñaari jëmm la naam waaye benn nit ki la waaw te Diomaye nag moo gën sax Sonko billaay moo ko gën a garaaw fuuf téeméeri junni yoon waaw mais yàlla baax na waaw yàlla nañu yàlla may Sénégal ñun ñu ñagal suñu bopp suñu tool yàlla nañu yàlla may ñu récupérer suñu palais de la République waaw raxas ko ba mu set wécc waaw symbole la rek du kër du dëkk waaye du ça n'a rien à voir sax ak Sénégal ci boppam waaw booy seet palais bi palais wu tubaab bi noonu gis ngeen RTS keroog
documentaire bi mu ci def rappelé ñu carrément que ni place su tubaab bi la tubaab yee ko construire te ñoo ko moom waaw donc xam nga li ci topp yëpp c'est à nous daal ñun ñoo ko war a yoral suñu bopp récupérer suñu réew la ñu war a def en réalité. waaw donc suba la passation de service bi te le 1er avril waaw ni ma doon tooñee sànq rek maa ngi koy tooñee ci benn vidéo daa leen j'espère que du Macky du def suba passation de service ba pare ne leen poisson d'avril la woon dama leen doon nax donc mooy doon dama doon tooñ rek waaw mais suba la passation de service bi te ñu bëri ñoo ngi wax ci waxum chaîne franc-maçon yi nga xam ni bon moom la ñu nar a takkal Diomaye bon loolu nag moom on peut dire que ni Sénégal moom boo leen xoolee presque quasiment tous les symboles de la République boo leen di xool c'est maçonnique waaw donc je pense pas que ni chaîne boobu noonu moom jar na sax takk gëwuma ko quoi mais je sais que ni Diomaye xam na boppam daal waaw xam na boppam parce que bu takkee chaîne boobu noonu moom su boobaa moom lay engagé quoi waaw ndax dina ko defam déet nag I don't know je sais pas waaw mais daal en tout cas tous les symboles de la République sont quasiment maçonniques quoi xam naa ni appelé boobu mu duggoon rek bu doo dugg dox 2 pas 3 pas te gisoo fa ay 10 symboles maçonniques c'est sûr et certain ñoom moom réew mi donc ñun Sénégalais vu qu'on n'est pas des francs-maçons nous sommes 100% croyants waaw ak 90% la ñuy wax musulmans ak chrétiens yi ak yooyu noonu donc à 100% croyants waaw ñun ñoo war a récupérer waat suñu réew te ci loolu noonu lañ toll nag actuellement waaw en tout cas maa ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jox dig daje le poisson d'avril boobu tam ñu fàttali ko bu baax poisson d'avril bi nga xam ne moo ñu rey boobu ba léegi mooy la fête de l'indépendance le 4 avril waaw on n'a pas été indépendant le 4 avril bien au contraire c'était la fête de la dépendance quoi waaw de la dépendance boobu moo doon firndeel dëggantaan suñu dépendance parce que depuis 1960 mais même chose yi ñooy continuer rek sous une autre forme quoi waaw nii moom nag on vient de changer te il nous faut vraiment ñu concentrer wu dëggantaan il faut que ñu bàyyi xel ci suñu bopp bàyyi xel ci li ñuy xaar pour mën a continuer ci chemin bii nii waaw il faut que Sénégal fii ak 50 ans bii 50 prochaines années yi il faut mu doon Sénégal bu bees tax et ça commence aujourd'hui waaw ça commence dès demain le 2 février incha allahu rabbi di leen jaajëfal di leen jox di leen dig daje ci beneen vidéo incha allah am ngeen jaaraama.